voilà asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy suivre ci wasaare ak ci Click Dakar ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen comme ni ñu koy defee saa su nekk rek bu ñu sentiree dara ci réew mi daal di ñëw jàkkaarloo ak sunu yaay waxtaan ak moom tey nag sunu yaay Selbé moom la ñu seet si fas yéene waxtaan ak moom ci li mu gën a yaatoo ci tolluwaayu réew mi ci ay xew-xew yu bare ak événement yoo xam ne nii ñu ngi ko dëgmal maman Selbé ñu ngi lay nuyu. waaw di wax auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim di sant yàlla rek sant yàlla bi may sant sama borom xam naa fu mu commencé waaye mënumaa xam fu mu yem julli ci sangu-sang yi muy seydina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam di sant Serigne Touba di sant sama waajur wu góor barakallahu moom mi nga xam ne moo ma daan jël di ma yóbbu Touba te boobu mënuma woon ba ma mënal sama bopp ba mën a toog jébbalu ci Serigne Touba it mu nangul ma sama taalibe di gën a sant yàlla kenn ku ci nekk nag am nga sa wóllëre am nga ki la yàlla booleel mu gën ci yow macha allah wàlliyu bi bàyyu maam Cheikh Tidiane si almaktum capitaine bàyyu soxna Fatima bàyyu maam Babacar bàyyu ñëpp macha allah ki nga xam ne moo gën ci man ginnaaw yàlla ak yonent bi ak samay waajur ki nga xam ne daf ma uuf boole ma ci njabootam ba ñëpp nangu ba fu ma romb sax même oto sax su ma ci duggee dañ naan soppee sa ji Seydi Mouhamed Moustapha Sy ma naan leen wax leen ca kaw si Malick di la ziyaara bu wér a wér saa su ne maa ngi lay sukkal si Malick di la raamal ndax li ma gis ci yow kat dama ko gis ci kenn moo tax ginnaaw yàlla ak yonent bi ak sëñ Tuubaa mi ma fekk sama baay doon murit ba tax ma doon murit si Malick yow rek laay sukkal yow rek laay raamal yow laay nemmeeku di xool ci loolu ne di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér noo ma yëgee rek wallahi yëge naa la lu ko ëpp ñan na la yàlla defal gudd fan ak wér mon frère di la ziar sama mbokku séeréer bi kin pogum di la bégee di bégee idaali di la ziar bu baax a baax naan la egsi ak jàmm ci daara ji allahumma amiin jërëjëf maman tey tembe rek ñu toll ci ay xew-xew yoo xam ne nii lëmbe na réew mi bi ci njëkk mooy ndaw yu bare jamono ji ñu ngi dee ci géej gi daw wutali barsax ñu bëggoon rek témoignage en tant que yaay tey lu mel noonu bu amee ci réew ndaw yu bëri di sànku boo taxawoon ci seen place yaay lan mooy nekk say kàddu. waaw parce que xale yi dañoo am jom président Macky Sall liggéey na waaye dafa fàtte jeunesse bi moo tax jeunesse bi daw utali Ousmane Sonko muy benn ñaareel bi fi mu ne nii bitim réew ubbi na ubbi goo xam ne ñu bëri ñu ngi dem ñu bëree ngi dem am na ñuy jaar ci gaal yi nag man santuma leen ko ku am yoonu micro goire xaw ma nga dem ca avion ngay dugg di wàcc ba yegg li ki des nga dugg say bus mais man duma d'accord xale yi di dem ci géej gi bien vrai que ne réew mi naqari na metti na te nañu xam ne seeni waajur xam nañ seen yéene ci ñun kenn ku ne boo sañoon boo amee yaay di nga ko teral soo amee baay di nga ko teral rakku yaay rakku papa say nijaay di nga leen teral xam nañ fi ñu toll ci ñun waaye ñoom it bugguma daal ñu dem ci géej gi waaw bugguma ñu tukki nag moom ku sañoon tukki dem teral say waajur mais di géej gi di jël te président Macky Sall waxoon naa ko fu mu génne 99 nag ñu tuur ci géej gi su boobaa géej gi du lekk maanaam ñu tuur ci tali yi su boobaa jinne yi duñu këpp oto yi loolu yëpp wax naa ko fi mais président moom ba ma ko wëree ba gis ko daal ne ko di nga nekk président muy 2009 photo bi dinaa la ko woon léegi ca laa ko gëj a gis mais nag moom xam na Selbé loolu daal bu ñu ko defoon accident yi dina wàññeeku géej gi aussi maanaam dootu lekkati ndax géej gi moom faaw ñu xuus fa dugg fa waaw faaw ñu xuus dugg fa 99 nag yi benn doomu laay rey fii li ki des yëpp géej bu ñu xam ne moom am na nangam rek dañuy dem jël buntu géej gi sotti fa def fa lañ fa war a def dem loolu bu ko defoon incha allah jinne yi këpp oto yi yëpp du am ci kàttanu yàlla. kon xale yi dafa am lu leen di xiirtal ci géej gi. bien sûr géej daa am ay bagages de géej boo taxawee ci ndox nga am xam-xam ndox mi bu la bëggee yóbbu da ngay gis day foo ak yow di dem ak ñëw di la xëcc di gën a ñëw waaw géej moom moo tax man sama dem géej bëriwut. tey rek ndeysaan am na xale bu siiwoon bu ñuy wax Papito Kara
tey la ñu ko jaale ne ñàkk na bakkanam ci géej gi te am na ay xale yu bari yu mel ni moom yoo xam ne nii xëy na ñu xam leen wala ñu ñàkk xam seeni mbokk ñoom aussi noonu kon ñenn ñiy wax naan dafa am ay rab yu nekk ci géej yoo xam ne day këpp gaal yi loolu da nga koy firndeel. non bien sûr géej gi kay moo ëpp rab déggoo lu ma la wax am na benn bis ma dem Malika sa am na ku ma doon àndal ku dëkk foofu léegi nag man a xaaral ma dem géej waaye gis nga boo gisee ni mu jëlee sama dàll bi maanaan ko yu de demal man de doo ma yóbbu di foog man nii may taxaw di reetaan mel ni kuy wax ak nit na ko man doo ma yóbbu mais géej dafa doy waar géej gi li nekk ci géej nekkul ci biti géej moo gën a garaaw géej lépp fa dëkk. kon looy digal ndaw ñi nga xam ne jamono ji tembe ñu ngi bëgg a dem te demaguñu. ànduma ci ñu dugg ci gaal yi ànduma ci vraiment ndax gaal yi napp yi mu yóbbu la boo demee ba ci biir maanaam lenn sax mën na koo mbëkk mu këpp ci biir te ci nga ndox mi dafa gudd loo xam ne bateau yu mag da ci tege ca kaw nga xam ne hauteur bi lu bateau joolaa suux astimaak nit ngir yàlla nañu xaar gën a ànd ak yàlla gën a wóolu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te xam ne seen wërsëg balaa ñoo dee ala kulli xaalin li sunu borom bind ki seen jéey ala kulli xaalin dinañ ko am man de wax dëgg yàlla samay doom buñ sañoon ñu dem waaye maanaam samay demu doom ci beneen côté laa koy jaare balaa caax ñu toog fi di lekk sunu sombeek sunu mbaxal ndax toog ki sa wetu waajur mu di la gis bu ngeen amee seen ceebu keccax ngeen lekk su ngeen amee seen mbaxalu géej gi ngeen lekk moo gën nga dem ne da ngay ut yi loo tere la sa yaay ba sa yaay ñàkk la ku dee sa yaay juraat loolu amul fenn ndax am na fooy toll ci âge dootoo amati doom waaw da ngay weesu am doom kon nag doom ja nga jot a am ba nga koy man boo sañoon mu màgg ba teral la ba teral say mbokk ànduma ci dem gaal yi xale yi di dem nañ jaar ci yoonu avion yi te man bu ma sañoon xale yi Sénégal yépp dinañ am liggéey parce que ku jur doom rek boo sañoon moo fi gën waaw Aziz Ndiaye ngi nii ak sama rakk Baye Ndiaye macha allah alhamdulilahi rabbil alamin iliman lam la même chose tubaarikàlla am na ñu bëri ñoo xam ne demuñu immigré ji waaye ñu ngi jëriñ réew mi alhamdulilahi rabbil alamin sans dépend rek nga fas yéene ko rek fas yéene am jom fas yéene dimbale say waajur loolu boo ko defee ci kàttanu yàlla ak mbaaxam sunu borom mën na laa dimbale waaye jël gaal gi yoroo dara amoo argent de poche amoo loo lekk amoo dara dem dugg ci biir géej gi xiif sax mën na laa miir nga xëm te xamoo ñaata fan nga fay def xamoo looy dagal ci biir géej gi bëccëg yaa ko moom waaye guddi dafa am borom ànduma ci dem yi gaal yi te ñu ci bëri bu ñuy dem dañuy làqatu du ñu tàggoo te ay jamono bu nit di tukki day waaj ñu waajal ko defal ko ay mbir defal ko ay bagage ngir mu dem ci jàmm ci jàmm mais xale yi léegi sax dañuy làqatu. am na ñoo xam ne bu ñuy tukki dañ may woo Mercel ba seetal ñu yoon wi ñu wax la yoon wi kat booy dem génneel nangam ak nangam defal nangam wala nit ñu defal la sarax foo nekk ci àddina di nga ko gis bu ko defee ñu woo la ne la defaral nangam nga xool ñu vidéo lañ la defal ñu defal la ko bis boo waree débarquer ñu ne la acca demal ci kàttan defal naa ko ay nit ba tàyyi tubaarikàlla sant yàlla mais daal dem ci géej gi daal balaa ngaa dem ci géej gi defaral sa bopp ba pare génne ay sarax parce que say sarax day xàjji musiba ak balaa day fanq deegu ñaaw sarax moom macha allah sarax doomu aadama yi dañ ko war a fonk bu baax a baax wallahi alazim